maskani tubabat misras mi abijaayi xayri manabat. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Touba ca kanam nooru daare ni seen mbokkum taalibe Modou Bousso Ba moo ñëw tey di leen indil bilan financier mois de mars ànd ko ak bànqaas bi ñuy wax commission finance ak sous commission gestion de fonds. ñi koy tàmbalee ci nuyu xalifa général des mourides sëriñ Mountakha Mbacké di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér di ko sant ci taxawaayam ci kuréel gi di ci teg sëriñ Abibou Mbacké jëwriñu kuréel bi di ko ñaanal suñu borom defal ko fan gudd ak kàttan ak wér ak mbooleem ñi nekk ci biir liggéey bi. ñu tàmbalee ko ci Touba weeru mois de mars Touba am nañ fi 52 656 740 Wave bi nekk ci 78 544 33 33 dajale nañ fa 2 211 215 Orange Money numéro 78 544 33 33 am nañ fa 310 000 plateforme Wave am nañ fa 7 809 382 plateforme Orange Money Dièse 144 Dièse 621 am nañ fa 4 661 854 foofu nag lim daan plafonné tax na ñu yokk ci beneen code marchand boo xam ne moom du plafonné Dièse 144 Dièse étoile 5 041 08 18 Dakar Baye Serigne Bousso ak Serigne Alaaji Ndaw 5 125 800 Kër Massar Soxna Ndey Jaxate 78 000 Mbar Soxna Ndaak Sey 100 000 francs Mbàkke ci njiital Adja Dior Gaye ak Serigne Mama Fall am nañ fa 730 000 Bambey Serigne Abdou Fall 50 000 Touba Belel Soxna Ndey Diop 50 000 Diourbel Soxna Daba Mbàkke Soxna Njaay Manel am nañ 1 251 000 Thiès ci njiital Serigne Mbay Sall am nañ 600 000 Fuuta Bukki Laaje Mouhamadou Fadal Dia am nañ 80 000 Daayira Babul Ayaadi ca Añaam 100 000 francs Goudiri Serigne Damba 370 000 Joal Serigne Bassirou Thiaw 501 000 Kaolack ci njiital Serigne Babacar Mbacke mu Kabaro ak sëñ Moustapha Touré am nañ 2 millions 1 000 Kébémer Serigne Gora Silla 1 million 4 000 Kédougou Serigne Modou Lo 568 000 Xombol ci njiital Serigne Mbay Fay 70 000 Kolda Serigne Moussa Sène 302 000 Louga Serigne Moustapha Bassirou Mboub 1 million 830 000 Mbour Serigne Mor Souran 1 million 521 000 Ndiobé Serigne Fallou Fall 10 000 Moudéri Serigne Bassirou Ndiaye 100 000 francs Croisement Diaroumbé Serigne Modou Makhtar Mbaye 57 000 francs Ndiawara Serigne Cheikh Anne 50 000 francs Département Dagana Serigne Aliou Ñing 528 000 francs Saint-Louis Serigne Rijal Seck ak Soxna Rama Fall 815 000 francs Tamba Serigne Adama Niass 750 000 francs Ngaay Soxna Maguette Djité 292 000 francs Diawbe Serigne Bara Diop 250 000 francs Vélingara Serigne Mbacke Gueye 120 000 francs Daaru Moxti Soxna Muslim Mbacke 50 000 francs Madina Touré Soxna Omi Mbacke Galas 150 000 francs Sema 3 Serigne Samba Ndiaye 15 000 francs Ndangalma Soxna Mbène Faye 40 000 francs Jàppandal Soxna Abi Faye 15 000 francs jaayante xalifa général des mourides ni mu ko baaxoo defee at mu jot mu joxeel boppam joxeel juróom-ñeent fukki murid ak juróom-ñeent joxe na 1 million 200 versement yi nga xam ne nii ñi koy def duñ joxe seen tur ñu koy tudde versement anonyme am nañ ci 3 952 287 francs frais yi nga xam ne banque yi dañ koy jël dañu ko delloo outar de banque delloo si na 163 467 francs
suñu boolee li nga xam ne moo dugg ci mois de mars ci biir réew mi ngi toll ci 92 millions 538 mille 745 francs 92 millions 538 mille 745 francs li jógee bitim réew ci mois de mars 2021 ñi tàmbalee ko ci zone Amérique Brésil Serigne Cheikh Ndiaye 465 000 francs Uruguay Serigne Ndonga Niang 100 000 francs Mexique Serigne Daouda Seck 55 000 francs États-Unis Serigne Souhaïbou Seck 7 millions 33 500 francs Argentine Serigne Pape Soda Sey 500 000 suñu boolee li nga xam ne moo jógee lépp ci zone Amérique ci mois de mars bi mi ngi toll ci 8 millions 153 mille 500 francs 8 millions 153 mille 500 francs zone Europe ñu tàmbalee ko ci Allemagne ci njiital Serigne Abdou Salam Faye 1 million 185 mille 970 francs Italie coordination ba joxe nañ 3 millions 773 mille 300 francs Russie Serigne Mor Mbeng 116 mille 675 francs Suisse Serigne Ndiaga Aw 400 000 francs France coordination ba 448 mille 50 francs Espagne Serigne Malick Dieng 438 mille 835 francs li ñu dajale lépp ci zone Europe ci mois de mars bi mi ngi toll ci 6 millions 362 mille 830 6 millions 362 mille 830 ñi jàll ci zone Afrique tàmbalee ko ci Cap-Vert ci njiital Serigne Abdou Lahad Amar dajale nañ 832 mille Congo Kinshasa soxna Kiné Sow 25 000 francs Afrique du Sud Serigne Mor Dieng 900 000 francs Mali Serigne Aliou Waaj 1 million 216 000 francs Guinée-Bissau Serigne Moudou Atta Seck 681 300 francs kon bu ñu boolee li ñu dajalee Afrique lépp ci mois de mars bi mi ngi toll ci 3 millions 654 mille 300 francs 3 millions 654 mille 300 francs kon bu ñu boolee li nga xam ne moom la ñu dajale lépp ci mois de mars bi ci diggante reçu yi ak carte yi lépp mi ngi toll ci 110 millions 709 mille 375 francs 110 millions 709 mille 375 francs ginnaaw bu ñu dajalee koppar yooyu nag jëmee ko ci liggéey bi ni ñu ko dugalee ci liggéey bi muy décaissement yi ñu leeral leen ko li ci njëkk mooy chantier bi nga xam ne Touba ca kanam ma ngi koy jaayante ci université ba mu war a toll ci benn immeuble 800 millions mois de mars bi dugal nañ fa 3 millions 20 mille francs opération defar yoon wi muy engagement bi ñu jëloon depuis mois d'août 2020 doon liggéey yoon yi ak di yaatalaat di def assainissement bi taataa yi ci dëkk bi ñu di ko fi jëlee mbokk taalibe yi ci jàppoon jaayante booba ba léegi mi ngi wéy ñi ngi ci génne ci weeru mars bi 19 millions 33 mille 562 francs Sànce Ndaam di poste de santé bi fa Touba ca kanam di def dugal nañ fa 1 million ci mois de mars bi communication mooy ñi nga xam ne ñooy yaatal liggéey bi def nañ fa 75 000 francs ci mois de mars bi commission logistique ñi nga xam ne jumtukaay roulant yi nga xam ne moom la Touba ca kanam am ñu ko gérer jumtukaay yooyu def nañ ci 4 millions 687 mille 441 francs budget fonctionnement dépense urgent mooy budget bi nga xam ne dañ koy génne ngir décaissement yu yàkkamti yi 500 000 francs commission reboisement mooy ñi nga xam ne ñoo yor wàllu garab yi liggéey bi ñuy def ca cimetière yi baax ya muy armeel yi baax ya ngir xeex naaj wi ak tàngoor wi Touba ca kanam ma nga fa sumb ay garab yu mu fay def nañ fa ci mois de mars bi 1 million 130 mille 300 francs frais divers yi nga xam ne ay frais la yu jàmp def nañ ci 250 000 francs commission administrative mooy ñi nga xam ne ñoo ngànk liggéey bi ci bureau yi def nañ ay frais 299 500 francs
charge fixe muy li ñu mën a tuddee salaire ba di ko barkeeloo ci mbokki taalibe yi ànd ak Touba Ca Kanam ci liggéey bi diggante mois de février ak mois de mars boo leen boolee def nañ ci 11,5 millions francs. commission membre muy commission bi saytu carte membre yi fere nañ 1,250 millions francs. commission massification mooy ñi nga xam ne ñooy yaatal liggéey bi ci gox-goxaan yi ñoom fere nañ ci mois de mars bi 400 000 francs. frais bancaire mooy frais yoo xam ne banques yi dañ koy jël waaye danañ ko delloo si waat 59 808 francs. boo boolee li nga xam ne lépp moo génn ci mois de mars bi ci xaalis mi ngi toll ci 42 710 611 francs. 42 710 611 francs. kon li nga xam ne nii encaissé woon nañ ko ci mois de mars bi mu ngi tolloon ci 110 709 375 francs. suñ ci génnee li nga xam ne moo génn ci mois de mars bi di 42 710 611 francs ñi ngi dese ci mois de mars bi 67 998 764. 67 998 764. li nga xam ne moo nekkoon ci kees yi Touba Ca Kanam ci mois de février mi ngi tolloon ci 931 562 655. su fekk c'est li nga xam ne dajale nañ ko ci mois de mars bi ñi am léegi ci kees yi li nga xam ne moo ne ci kees yi disponible mooy 999 561 419 francs. 999 561 419 francs. jërë ngeen jëf ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay bi ngeen am ci Touba Ca Kanam jërë ngeen jëf. jalilaay maskani tubabat misras mi abijaayi xayri man abat